yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. mooy nit ku baax koo xamante ni da doon toppatoo ku nekk ci sukuraat guddi la woon mu nekk fa ak njaboot ga di ko toppatoo ba koo ko faatu ba mu faatoo mu defar ko ba noppi moom nit ku baax kookee wëlbatiku ne njaboot gi dem leen fay làmp ba fay leen làmp yii ñooñee tam boolewuñ sax dem fay làmp yi ñu ne ñoom ñëpp ñu ànd na ci lëndëm gi ne këris toog bañ jaaxlee ñu ne ko waa làmp yi nga fay nag mu ne kii tëdd tey moo moomoon kër gi lu faatu na ñu ne waaw ku moomoon làmp yi doon tax moom ñu ne moom faatu na àqi ndono yi dañ cee aju te jox gu ma ci ndigal sëñ bi dégg ngeen loolu àqi ndono yi dafa aju ci làmp yi te joxaguñ ma ndigal ci ma taal ko kon nañ ko fay moo ne bu doon ñeneen dañ ne wax dëgg nag làmp yi moom nag yooyu daal nag jot a lijjanti waaye nag nit ñu baax ñi loolu la ñuy lijjanti ñoom yu sew sewaan yooyu nga xamante ni ñu bari ca la ñuy tarxiise moom la ñuy lijjanti am na ku ñu wax sëriñ Masamba Bousso ci mag ñi Bousso ba yi la ndax fii mënuma fee ñàkk taxaw tuuti sëñ bi mënuma fee ñàkk taxaw tuuti sëriñ Masamba Bousso dafa jógee Touba di siyaare ji sëriñ bi Njaare sëriñ Masamba Bousso dafay jógee fii di siyaare ji sëriñ bi Njaare yor ñaari dërëm ci jamono yooyee bari woon na nag ne bu nuyoo sëñ bu noppi siyaare ko muy àddiyam mu war lam waroon xaw ma fas la xaw ma lu mu doon ba yegg ndula ba mu yeggee ndula yor waxtu yor jot mu wàcc ne naa julli yor wàcc lam waroon julli yor ba noppi waraat ca lam waroon wuti njaay ba mu demee bay jub kër gu mag nee naa làmb àddiyee ji ma yoroon ji ma nar a siyaaree sëñ bi mu làmb fa mu ko dencoon gisu ko te xam ne bi muy jógee Touba mi ngi woon ak moom mu ne nuyoo sëñ bi ay loxoy neen de danoo jàpp te ñaari dërëm yi ma ko bëggoon a siyaaree de gisatuma ko waa fan la war a rot kon mu xalaat ne fa mu doon jullee yor ca ndula la mu ne wàññet diggante njaareem ak ndula fukki kilomètre juróom benn la de dafa dëppaat waraat ca lam waraat ba yegg siwaat fa mu doon jullee yor xool ko fekk fa ñetti dërëm mu xool foofa fekk fa ñetti dërëm te wóor na ko ne moom ñaari dërëm la yor maa ngi ba tey ci li ñuy wax sàmm ak ñi sëriñ bi yaroon fañ fa yeggoon mu xool na ñaari dërëm laa yoroon te fii ñetti dërëm a fi ne mu wóor ko ne su jëlee ñaari dërëm nee na su ma jëlee ñaari dërëm man naa am bokkut ak ñaari dërëm ya ma yoroon su ma jëlee ñetti dërëm wóor na ma ne yóbbu naa lu ma moomut te fas yéene wu maa jox sëriñ bi loo xamante ni dalul sama xel nu may def kon dafa bàyyi ñetti dërëm yëpp wutiwaat sëñ bi ba yegg si waat njaarim nu yóbbu sëñ bi ba noppi sëñ bi laaj ko aw yoonam mu nettali ko ba nettali ko ne ko ñaari dërëm yi mu bëggoon a siyaare waaye demaat fekk fa ñetti dërëm waaye kam ko wax itam matab sëriñ mu ne ko ni nga def ni la waaw góor seytaane fa yor xaloon ab dërëmam di la seet foo toll seytaane moo fa yor xoloon ab dërëm di seet foo toll kon nag ngalla ba nga ko fa bàyyee xam nga doon saa maas gi dañ man daal ci man saa ñaari dërëm daa ko yóbbu moom daal ca dëgg-dëgg moom ñaari dërëm yi maa ko moom daa ko yóbbu waaye moom la muy bañ mooy yóbbu ñaari dërëm yu bokkut ak ñaari dërëm yam yoroon di ko jox sëñ
wóor na ko ne mu ñaar dërëm moo ko moom waaye benn dërëm bi mu xam ne moomu nekk te dërëm saytaane jarax moo tax waa ji itam ko doy wax la kon foofu ma doon wax foofu mooy lim ne amma silaahuhu faqul sayfun wara bihi yakunu qaati'an xabla tama loolu mooy ci murit bi nga xamante ni murit saalik mu am ay warugar itam yoo xam ne ñett la ba tey sëñ bee koy wàññi ne awwalu waajibin alal muridi taxsiiru zaadihi min at-tawxiid ab taalibe nee na la ko njëkk a war mooy fexe jàng tawxiid ba xam nu muy wéetale yàlla loolu rëy de qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi njëkk nee na muy beru di woote na jàng tawxiid ba xam nañuy wéetale yàlla bala muy beru naan damay zikkar ak damay jihaadu nafs muntahijan mazhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka al junna ba noppi itam bu mu beddi mbooloo nit ñu baax ñi na leen seet fañ daan teg seen tànk mu ànd ak ñoom id dulumaatu bidaati itiqaadi takuffu anwaar itibaail hadi neex nee na maam bidaa baaxut ay lëndëm la te dafay indi pakk buy taxaw ci yoonu ki bëgg ak njub wa baadahu taxsiilu maa yusaxixu bihi furuud al ayni fii ma sarraxu bu amee xam-xamu tawxiid boobu ba wéetal yàlla nee na lam ca war a teg mooy lépp loo xamante ni day defar faratay jëmmam nu ñuy laabe nu ñuy jàppeeg nu ñuy tiimeeg nu ñuy sangoo set nu ñuy julleeg nu ñuy woore nu ñuy nattee asakaat nu ñuy ajee màkka moo tax mu jox la ci misaal ne kat tuhri wa siyaami wa salaati wa xajji baytillaahi wa zakaati yii la wax ne buñ la ci doon jox misaal mooy xam nga état bi léegi fi ne dane maanaam ku amul baccalauréat doo jàngale ci samay école bu njëkk bëréwee la woon mooy dane am na façon niveau boo xamante ni nit ki da koy am bu ko amut doo jàngale samay école loolu mooy al furuudul ayni farate jëm am na niveau boo xam ne ci diine ak xam-xamu diine lislaam mayut kenn benn jullit muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw mu bañ koo bañ a xam mooy yi mu sëriñ bi wax ne ci war gar yi murid la mooy jàng ba xam nu muy laabeeg nu muy julleeg nu muy natte asaka nu muy ajee màkka nu muy fonkam yooyu naka noonu itam nu muy xamee jikko ju ñaaw ba man koo moytandiku nu muy xàmmee jikko ju rafet ba mën caa tënku yii la wax ne mooy niveau bac maanaam fi mu ne nii balaa kenn dem boo amee doom bala nga koo jàng dugal ca mbaaram tëgg ma mu la cay wuutu na xam yii bala nga koo dugal ca mbaaram menuisier ma mu la cay jàppale na xam yii bala nga koo dugal ci boutique ba mu la cay jàppale na xam yii mënut a ñàkk ñu koy tuddee al furuudul ayni farate jëmm lañ ko wax sëñ bi nee na mënut a ñàkk neen nag su xamee yooyu ba noppi nag orientation bu foofu lay tàmbalee murit day xam yooyu ba pare orientation boobu du tàmbale mooy nag xam naa yi ba noppi waaw ndax man damaa bëgg yegg nag fa nit ñu baax ñuy yegg ñu ne kon nag boo fa bëggee yegg nag yeneen escalier gi kaay jàll mooy wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqtur rasul yaquuduhu bil ilmi wal ibaada kama yurabbihi bi tarkil aada ala kulli xaalin murid yi itam nag ñaari catégorie yi lañ mën a doon ñaari xeet yi murid bu sempale jébbalu na jàng na farate jëmmam mi ngi julli mi ngi woor mi ngi natt asaka am na alal dem aji màkka mi ngi def lu baax di ko wax fi ne loolu ku ca tollu yowee saalix ku baax na boo bëggee jàll nag da ngay nekk muslix nag ay yeneen escalier la mooy ngay baaxal keneen nag santuñ ko ñëpp waaye bëgg nañ ko ci ñëpp baaxal keneen baax moom ci ñëpp lañ ko sant waaye baaxal keneen nag lu baax la waaye bëgg waxuñ ne fu ñu jaar nit ko yegg moo tax mu ne wa ba'dahu yasluku in raama su fekkee sàkku naa yegg ci yàlla waaw bu fekkee yow tam nag fa gaa yi bëgg a yegg bëggoo faa yegg tey nag ba tey baax na waaye nag bul ne kenn du may raw nag dañ la raw
bi mu taxawalee loolu nag ba léegi nag ci la fondé yëngutoom bu mag bii ci juróom benn yëf ci xam-xam ci jaamu yàlla ci liggéey ci ay teggin ci amab sëriñ ci nangoo tënku ci xam-xamu tasawuf moo tax nag mu wax ci lu baree bare ne yaqulu ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada ki fii wax fii di fi bind di wax mooy ahmad mi nga xamante nii lim leen woo jëme leen ci mooy lu leen di taxeel rek waaye mi ngi bëgg taxe googu ngeen amee ko ci xam-xam ak jaamu yàlla istahidu yaa qawmi fi taati bil ilmi wal amali fil xayraat yéen sama nit na ngeen farlu ci topp yàlla te topp googee bu leen ko tëñaxu jàng leen ko ba xam ko alayka bil ilmi wa bil amali ma taaddubin murafiqan sayqan jama boo gisee ba tey yii lépp lay boole rek maa ngi lay dénk nga sàkku xam-xam ak di jëfe xam-xam boole ko ki teggin te ànd akub sëriñ fal ilmu xayru ma bihi isdaanal fata li annahu yukrimuhu xaysu ata ndax nee na xam-xam mooy ngeen ji yóbbal bu nit ki yóbbaloo ndaxte fu mu ko fekk rek da koy teral xam-xam ku ànd ak moom dalay teral wal amalu saalixu xayru zaadi fal ilmu duunahu gururun baadi nee na jëfe xam-xam ba man caa jëf-jëf ju baax itam mooy ngeen ji yóbbal ndax nee na xam-xam bu ànd ak jëf ju baax waru la wal adabul mardiyu afdalu jamaal fa zaani duunahu tamaasala dalal te mu ne ay teggin yuñ gërëm doo nag kuy wut ab taar ci loolu nga koy wëre nee na ñaar yële muy xam-xam ak teggin wala xam-xam ak jëfe su àndu ko teggin daanaka réer la yóbbu nit alayka bi salaasati al mazkura fa hiya lada rabbil wara maskura nee na ñett yooyu kon nag maa ngi koy dénk ñëpp te mooy xam-xam ak jëfe xam-xam ak i teggin ba mu noppee ci loolu nag ndax li ma ko waxe woon ci njëlbéen bi sëriñ bi jaar ba jaarale woon fa ay nitam boo ko xamut moo lay yóbbu ci ñàll wi soo ko xamee nag ku la bëgg ci ñàll yóbbu ci ñàll wi nga xam ne kat feetu foofa fii la moo tax nag lépp ma andee ko ci lim bind ba mu noppee mu wax ne ab sëriñ day bokk na ci ay sartam dafa war a nekk boroom xam-xam mu génne ca kuréel dafa war a nekk kuy jaamu yàlla mu génne ca ku amul diine dafa war a nekk ku ragal yàlla ku dëddu àdduna kuy digle lu baax di tere lu bon di teete nit ñi di leen teg ci siraatal mustaqim moo tax nag ba muy dénkaane moom sëriñ bi mu ne woon fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilaahi bi nawaasi soo dee soobu di wut ab sëriñ na nga seet sëriñ boo xamante ni yarekat la koo xamante ni day laa biire nit ñi di leen wammat jëme ci yàlla te di ko def ngir jëm yàlla ndax fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal nee na ku jokk ci ku jokk ñu jokk la waaye ku fekk buum goo xam ne dafa dagg nga jàpp itam jàppoo ci dara kon nag loola ci la jël ba tudd xeeti sëriñ yi loolu dama koy gàttal foofu xeeti sëriñ yi tuddoon na ko sayxu tarbiyaak sayxu tarqiyaak sayxu taalim yooyu dama koy tëb ñëw ci li nga xamante ni nag moo lëkkale nag ci tomb bi ñu doon wax mooy nii nga xamante ni moom la sëriñ bi doon yare taalibeem yi nan la nekk yoon woo xamante ni mën nañ cee lijjanti suñu jafe-jafe jamono ci wàllu jikko sabab yi waral lenn ci sabab yi waral jikko yu yàqu yi ndax dafa bari bokk na ca réer gu tasaaroo mooy ñàkk xam dana waral ay jikko yu yàqu bokk na ca lay waral jikko yu yàqu itam ñàkkam xëy mooy nit ku liggéeyu bokk na ca lay waral jikko yu yàqu itam yàccaaral ak bari temps boo xam ne da nga koy sànk ci lu amul njëriñ bokk na ci liy waral jikko yu yàqu itam ñàkk ab sëriñ boo xam ne mën laa giide nekk sa royukaay bokk na ci liy waral jikko yu yàqu itam
yëg ne yow doo dara yëg ne doo dara dana waral nit ki di def lu ko neex. bokk na ci lay waral yàqu jikko itam tàng gu ëpp ak mer mu ëpp. bokk na ci lay waral jikko yàqu itam mën a tooñ ak ku la tooñ doo ko jéggal. muy juróom yii nag ku am yar bu baax lam koy wottee mooy wéetal yàlla ak bëgg mbindeef yàlla yi ak bëgg nit ñu baax ñi ak yéene aw yiw ci lu nekk. kon nag ñu xool yii nga xam ne lenn la ci yi yàqu jikko nan la feeñee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa ba taalibeem yam yaroon mu denc ci ñoom. yar bi sëriñ bi doon yar taalibe yi day dindi na ci ñoom ak réer tàbbal remplacer ko xam-xam bu am njariñ. Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu anhu daana wax ne nañ xeex ba réer jóge fi. réer moo ñàkk a jàng. nañ xeex ba réer jóge fi ndax nee na yàqute koo gis ci kaw suuf réere ko fi andi. su fi réer jógee rek lépp jàpp. moo tax nag bayit yi ñu fi tuddoon yépp ñuy soññee ci xam-xam la ngir sëñ bi bëgg gum bëggoon réer jóge ci kaw suuf. ndax réer mooy waral nit di def loo xamante ni boo xamoon du ko def muy benn. kon yar bi sëñ bi doon yar taalibe yi dindi na ci ñoom ak réer remplacer ko xam-xam bu am njariñ. moo tax fu ñu jaar rek bàyyi fa jeexit ju baax. yàccaaral ak ñàkk liggéey sëñ bi wax na ci bayit woo xamante ni bu ko taalibe yi doon settantal kenn du toog loxoy ne fadaatun waraaxatun lañ yuusira saxsan araada an yakuna muusira. nee na yàccaaral nanguwoo liggéey. yow yàlla may na la ay cër dara rëjut la nga ànd ak sam xel te nanguwoo liggéey. nee na yàccaaral am koo xamante ni tam dafa bëggam noflaay loo wax mu ne arrangé wu wala loolu dafa metti te doomu aadama ci boppam la borom bi bind ci coono laqad xalaqna al insaana fi kabad. yow nga bëgg noflaay danga koy bëgg te doo ko am ba noppi mu yàqal la sa àdduna. fadaatun waraax yàccaaral ak bëgg noflaay. nee na ñaar yii ku bëgg a tekki danga koy sori. ku bëgg a tekki danga koy sori yàccaaral ak bëgg noflaay. murid dëgg day am métier nag day am métier man caa amee lu lew lu muy dundale boppam dundal ca njabootam di ca joxe àddiya ndax àddiya ci lu lew lañ ko joxe. waaye bu yàccaarale bëgg noflaay sori nag murid nag sori na ko waxuma nag génn na ci waaye sori na ko. ñetteel yi nga xamante ni jikko ju bon la mooy alfaraax mooy féex mooy waral nit koo xamante ni ci garan place rek lay topp ak ba ngi jaaxle fa lay toog suba ba ngoon kër gi daal fu mu jeexee mu doon di koy gis. am na ñoo xam ne loolu lay seen liggéey damukaay yi fi ñuy damee ak mariage am laa tubaab mënu lu bëriwut waaye mi ngi am nag. féex baaxut moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne fa saadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yattaqi. dëgg-dëgg murid waxtu wu nekk am na lu mu cay def. nit murid dafay nosu mooy dafay organiser. fi mu ne nii maanaam jamono ji Sëriñ Tuubaa amoon ko yonente bi am ko saxaaba yi am ko ba liggéey moom lañ am di moom lañ am di 24 heures yóbbu ba léegi buñ ñu rawee pas-pas ak pastéef la ñu rawee waaye waxtu yi moom fa mu nekkoon ne bis bi daa gaaw ak yooyu yëpp ay wax caaxaan. te ku dul dara amut. nit ki nag mooy yaakaar ne du dara ba far du ba ñu nekk dara rek nag waaye ku dul dara amut moo tax nit ku amul njariñ itam amut yaa xamut ci gan anam nga koy jariñoo kay
moo tax ñi gën a mën a idaara mooy ña fekk ay mbooloo ku nekk nga seet lam man nga féetale ko ba noppi di ko surveiller bu amee rëq-rëq nga dindi ko waaye nit ku amul njariñ amut nit nag bu demee ba yaakaar ne moom mënut dara xamul dara mënut dara du def dara du xam dara waaye fu yitteem yegg itam tam am ca pëstéef te waaxu jëm ca sunu borom gàttandu ko sëñ Modou Moustapha rahimahullah wa radiya anhu raay bii lim ci daj taalibeem ya daj ko pëstéef la ndax ñoom dañ daa fekk koo xamante ni mësta xam liggéeyam raay ñu tàggat ko ba nga xamante ni ñu gas raay bi ci ñaari at ak ñeenti weer te war a nekk juróom-ñaari at ci nit ñoo xamante ni xamuñu woon bay lañ xamoon nga bay gas loo leen ab raay ñu def ko ci diggante bu gàtt boobu ñu mel noonu dañ leen a transformé mooy fañ nekkoon ak lañ doonoon dañoo tase koo xamante ni xam na fa mu leen di jaarale ba jëflee leen jëf ju rëy jooju waaye la koy dindi nag mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon ne nit ñi dañoo naw tubaab yi te tubaab jërta naw nee na am na ñoo xamante ni buñ gisee ab tubaab dañ koy naw ragal ko ba yaakaar ne malaayika taxaw ci kanamam Sëriñ Tuubaa ko wax de wa minhum man in yara nasraani yaxsibhu min malaayika rahman yàq na lu bari nag yàq na lu bari naw ab tubaab ci lépp yàq na lu bari naka noonu itam naw ab naar itam di naar ak wala fak séeréer ñooyam diine ji moom dañ koo bokk rek ka ca gën a góorgóorlu raw ca ku ca yaafus def gis ginnaaw moo tax yonent bi aleyhi salaatu wa salaam boobu masaa gestu gis ci moom na Bilaal al-Habashi éthiopien la africain la woon doon toon arab ku ko raw parce que téef la moo ko jàllale ba mu gestoo yem ci Salman al-Farisi ci waa Perse la waa Iran ku ko raw doon toon arab Suhayb ar-Rumi ak arab yi ci wetam tam kon nit du naw ab tubaab du naw ab naar ba bàyyi lu baaxam ndax Sëriñ Tuubaa nee na woon ad-durru wan nafu min ar-rahmaani laysa min al-bidaani wa suudaani njariñ ak loraange ci yàlla lañ koy séentu di su ko séentoo ci nit ñu weex wala nit ñu ñuul juróomeel ba ci yi nga xamante ni daana waral jikko ju bon te Sëriñ Tuubaa jàngal ñu nuñ koy dindee mooy ñàkk kilifa te mooy ñàkk royuwaay jullit ci boppam mooy ku tënku nag jullit mooy ku amul liberté wax ja jeex ndaxte loolu sax baat la boo xam ne neexul nit ñi waaye jullit mooy ku amul liberté ndaxte mooy koo xamante ni dana borom bi maa ngi nii mu naaw loo ma digal laay def loo ma tere moom laay bàyyi sa yonent bi itam lu mu la digal moom laay def lu mu ma tere moom laay bàyyi jullit mooy ku tënku kon nag ñàkk royaay ñàkk ab sëriñ daana waral ak ñàkk kilifa daana waral nit ki ay jikkoom bon moo tax sëriñ bi ne woon fa kullu man adima sayxan mursida fa sayxuhu seytaanu xaysu xasada ku amut ab sëriñ waxatu sëriñ kese waaye sayxun mursida sëriñ buy jubale nee na seytaane du bàyyi place bu mu widd mooy day ñëw rek taw fa ne maay sa kilifa kon fa sayxuhu seytaanu xaysu xasada juróom-benneel ba ci yow daa waral jikko ju ñaaw te sëriñ bi jëlee ko fi ci am ab yaram mooy aw tàngoor ak gaaw a mer xam nga nit ñi dañ koy bàkkoo léeg-léeg yoo man suma mere kenn du ma téye waaw damaa naan ay yéesi xawma di tëbagadal jikko ju bon la ku koy ndamoo itam yaa ngi ndamoo lu bon ak bari mer ak xët-xët moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ci masal bi dinaan ama hamiyatun bariw tàngoor wa kasratul xadab ak bari mer di mer di funki rek lu ko war lu ko jarag lu ko jur waxidatun ak xat wa diqu sadrin ak xatab dënn ñàkk a yaatu nee na yëpp fa hiya min axlaaqi seytaanin laayin jikkoy seytaani la kon ku ci jikkowoo benn na la wóor ne jikkowoo nga jikkoy seytaane fa hiya min axlaaqi seytaanin laayin
aadana al muinu minhu kulla xiin mer nag laay taxaw tuuti mer. sëñ Mor Penda bu ma fàttewul tur def naa moom sëñ Mor Penda ci mag yi toppoon sëriñ bi la dafay jóge dem di siyaare ji sëñ bi ca Jolof ca yéen Jolof ci yoon wi ay àddu kalpe dabale ko xeex ak moom ba dagg ab baaraam mu continuer aw yoonam ba ñëw ci sëñ bi nettali ko aw yoonam ne ko dagg nañ sama baaraam mu sëñ bi ne ko lu tax fa yiwoo mu ne ko damaa mérutoon te dagg nañ ab baaraam nga mu ne te ne méru ngir moytu ne ko mer moo tax yonente bi waa ji kenn ko damaa bëgg nga dénk ma dana ko bàyyil mer waaja xeeb jëf nga dénk ma mu ne ko bàyyil mer laa wax ba wax ko ba mu ñett yoon gis nga mer a bon mer fii ne nii guerre mondiale li muy rëy mer a ko taal ay njiit yoo xam ne mënuñoo maîtriser seen bopp mënuñoo téye seen bopp ñoo taal guerre mondiale yi mer mooy waral guerre civile ci am réew nit ñu merante rek mënatuñoo téye seen bopp ba taal ab guerre mer mooy teqale diggante léeg-léeg ab sëy bu jagoon di teqale diggante waajur ak doom sax mer baaxul mer kum nekk ci moom da nga war a faju ji dis koy faju ji ndax fi ne nit ki na mu def ba nekk am meraakoon su defee safaan ma nekk ab kulewet nit ki na muy def ba nekk am meraakoon fu ñu ko laalee mu tëb di dalak kii su dëkkee ca dafa bett nag ndax da nga cee tàggatuwaat fa nga jaaroon ba mer ba nekk am meraakoon fa ngay jaaraat ba nekk ku lewet waaw dañ la pes réll nga bañ a fay loolu nag moo tax mer baaxut ci yii waral jikko ju bon la te sëriñ bi tere yoonu ci amaa xam yetun jooju ci Masaalikul Jinaan mer li tax nit ki bëgg war koo dindi ci boppam mooy dafa war a xamante ni la tax muy mer bu fekkee ci mbindeef la jógewut ci mbindeef ca yàlla la jóge ñaari woya ngi nii ci ñaari bayita ngi nii ci téeréb Tasawudu Sixaar ñi ko jàng buñ ko doon jëfee rek mer dana fi jóge ak dal dana delsi mooy wajabal imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara laysa yakunu fi jamii al alamin muassirun fi asarin ma dal yaqin nee na li war mooy ca buntab dogal la doon wax de nee na li war mooy nga gëm ne jëf joo gis ci kaw suuf ca yàlla la jógee waaye jógewut ci mbindéef yi waaye bu ne la tëll nga ne kii de bu neexutoon yàlla duma ko def te muy dëgg itam ndax wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluun sabab la su yàlla jaar na ci loolu waaye bu neexutoon yàlla loolu du dal la mu ne laysa yakun fii jamiil aalami mu'assirun fii asarin maa dal yaqin nee na mbindeef yëpp ku ci jeexital ci jëf mu wóor na jëf ja ci moom la tàmbalee yem ci moom amut mooy bu neexutoon yàlla loola du am dafa neex yàlla mu am loolu nag nee na ku ko jiital ci lu ne dana wàññi sam mer juróom-ñaareel ba yarab sëriñ bi mën naa dindi ci nit tooñ ak bëgg a fayu ndax moom lam la njëkk a tere nee na bu la nit ki tooñee bu ca concentré wu ci tooñ ndax loolu nee na dalay yokk ak mbañeel rek ndax am na ñoo xamante ni ku leen tooñ mën naa mat fukki at waaye bët bu set ñu dellu si tooñ nga cey diw sàngam li ma def cey li ma def sëriñ bi nag loolu la doon tere nee na bu ca xalaat sax na la wóor na la tooñ ba toññor bi la waaye nee na bu ca concentré wu sax fàtte ko ci loolu la ñu mën a déggee fi mu jaar tubaab yëpp mu wëlbatiku ne en fawtu anil a'daay turran li wacci man nafaahum li ghayri darmatan tasfu adfan gis nga nag ku jaar ci yar bii jaar ci mel nii dana ko andil yenn résultat ya ca njëkk mooy dana sopp yàlla dana ko wéetal ndax moom itam sopp yàlla ak wéetal ko ñaari way laa ci indi yu sëriñ bi indi yoo xam ne ni moom itam buñ ko jëfandikoo woon rek
wéetal yàlla danañ ci sori lool mooy allahu mawjudun bi xayri mujidi mooy nga xam ne yàlla moom dafa am te amul ku nekk ca gannaaw amal ba amal ko te bu lépp jógee yàlla fi des te ku mat yàlla la mottali day nekk ci àdduna lépp yàllaa ko moom doo xëy génn wuti sëb liggéey tase kañ ana ngëm nga wala da nga yaakaar sàng moo yore soo ku gëm lii dëgg booy jaay marchandise dana cay leeral la ca nekk ku bëgg jënd ca noonu ko bëgg baax su doon jaay aw ko moo xam ne fas yi day soox moom mi yàgg ak moom moo xam ne fas yi day soox nit mën naa yàgg ak moom sax du xam soox bi bu ko dee jaay daa war a ñëw ci marché bi ne mbooloo maanaam daa jaay saa fas yi nag day soox ku mën jënd ku mën baax ñu ne njaay daanaka jërutoon neexul ku dëggu noonu lay mel kon sopp yàlla ak wéetal ko mooy résultat yi feeñ ci yar bi sëriñ doon yor daal bi ginnaaw bi mu fi jëlee ci koy ñaaw ñaareel ba mooy bëgg mbindeef yàlla yi ak wax moom itam da cee waxoon wax ju gàtt ne waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa nee na mbindeef moo gis na nga ko jox cër ngir xool yàlla ma ko bind na nga ko jël te xool yàlla ma ko bind nga jox ko cër ngir jëm yàlla ma waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa li muy gàtt buñ ko jëfee fas yeeg mbaam yi nopp man damaa jëlale nit ñi sax waaye fas yeeg mbaam yi noppalu ci dëkk bi li ñuy daj dëkk bi sëf ba mu daanu rek nga wuti meneen te borom dëkk bi ne lan waraa an fii kulli xalqin xaqa man xalaq mbindeef mu nekk na nga ca bàyyi xel yàlla ak yàlla ma ko bind te moo ne day ñooñu suñuy mbokk mi def nañ mbaam yeeg fas yi suñuy mbokk mi def na waaye da ngay gis koo xamante ni day ànd ak fasam yeeg mbaamam yi nagam yi ñu bay tool bi ba mu ñor mu jaay tool ba dépense ko jaay ngooñ ma lekk ko bu nawet noor jotee mu ne jur gi amuñ luñ lekk te fekk ne moo lekk wàllu jur te ñoo ko seqoon ndax mataa'an lakum wa li an'aamikum la alquran nee na woon yéen ak jur gi yéen a seq gàncax waaye kon que la doon ngor ginnaaw yéen a bokkoon ca tool ba ca tàngoor waa ak sedd ba la doon ngor boo jaayee gerte gi nga bàyyi ko ngooñ moom aussi loola kay bayee tax nga wax waaye ki nekk takk ab sareetam fas wala mbaam di ko liggéey loolu mu ngi daw bu dégg ba cëkk te mbaar mu ngi fanaan sax nu ngi ko ngooñ sax événement bu jotee nga yokk paas te doo ko yokkal ngooñ di ko dóor muy yóof rek léeg-léeg dañu am foo xam ne fa dagg sax la ñuy dàq moo waraa yarab sëñ Tuubaa la bokk di waraa ay fii kulli xalqin xaq man xalaq lu mat a bàyyi xel la te mbokk yi moo ne am nañu ko bàyyi woon xel suñu bi émission bi barke alhamdulilah kees boo xamante ni dañ fay wasaare en pepp ngir picc wutal leen gaal bu ñu leen di sotti ndox ñu cay naan bi suñu soin bu jógee ñu xam ne jóge leen parce que ñu gis ko remplacé loolu du mat a bàyyi xel kon wormaal mbindeef yi ngir jëmmi yàlla bëgg mbindeef yi tam ngir gënu yàlla sëriñ bi bokk na ci njàngaleem ne na ngeen di ëmbal aw yiw ñeel mbindeef yàlla yëpp kunu muhibbiina al xuyuura li jamii xalqi ilaahina al muqaddim al badi yeggoon na ci ne képp ku ngeen gis aw làmmiñam mu nangu caa wax laa ilaha illallah bu leen ko jàpp moom am na naarab siriñaa bu ñëwoon ci màggal Tuubaa
xam nga buntu jumaa ji bind nañ ci bay boobu fala tu'aadu man ra'aytum fa yuxriju laa ilaaha illallah bañ ko wanee mu téen xool ko sëñ bi saag mu si daal ñu yedd daal ne su ngeen defoon la ngeen waroon a def léegi bayit bii ni mu foore ni mu amee doole ni mu amee njëriñ buntu kër bu ci nekk daal di leen ko dugal ba bayit bii yéegu ci waa penk bi nga xam ne sunni yeeg siyaan ña ngay xeex te ñëpp di wax laa ilaha illallah bu ngeen taxee ba jotuñ ci day ëllëg yàlla da leen dañu jurée ñu ngeen gis ne mën nga caa wax laa ilaha illallah bu leen ko jàppee noonu yow nag nga ne taalibu sëñ Tuubaa ne sa utilité di wax laa ilaha illallah nga jàppee noonu te ne sëñ Tuubaa ne xel sëñ Tuubaa mu am na fu la du la digal tere la ba noppi nga lànk doo def ndigal di def tere ba noppi nag fu mu jaar ma fekk ko fa mu ne déedéet noonu la yërëme woon ñëpp ba ñaanal ñëpp yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yërëme ko da ca toppaat léegi jeexal waxtaan yi mooy bëgg borom xam-xam yu baax yëpp waaye borom xam-xam yu baax nag ak daara tëddee ëmbal di leen ziyaara ji ngir jëm yàlla di leen liggéeyal ngir jëm yàlla wazur xiyaaral ulama wa saalihin waxtu bi moom lillahi jalla kullahi ñeenteel ba te moom lay tëjee mooy yaram boobee jural na ña ca tënku ñuy bàyyi xel yéene ju baax yéene ju baax ndax dafa wax te maj moo ba ne na ngay yéene lu baax di wax lu baax di takkoog lu baax nee na boo ko defee da nga mucc te boo bëggee am kawe itam na nga ko sàkkoo ci sama baat bi mooy di yéene lu baax di wax lu baax di jëf lu baax di takkoog lu baax ak lu baax moo tax te bëggam gëm bi bëggal lu baax daanañu wax ne saa soo xëyee na ngay yéene lii te séeni na ma def li may yàlla sunu borom tabaraka wa taala digal lépp ci bis bi te séeni na ma bàyyi li may yàlla tere lépp ci bis bi maa ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala maa ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu dimbale ma ba ma mën a bàyyi tere nee na boobaa bis boobee loo ca tële bu yàlla nangoo sa yéene jooju dala koy wax a tax yéene ju baax Sëriñ Tuubaa rawee na ci bu bari ci bu bari moo tax yonent bi xamoon yéene ju baax dëgg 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 na ne woon innamal a'maalu binniyaat jëf yëpp ñu ngi aj ci yéene ndax ku yéenewul dara ku yéenewul dara loo am dara kon nag dañuy bàyyi xel yéene yooyu mën a mbokk yi nga xam ne ñoo taxawal waxtaan yi di ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dañ ci wax muy njëriñ lañ ciy jëriñ tam suñu borom jéggal nga xam ne lu baax lañ ci woon in uriidu illa al-islaah mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah wassalaamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alxaaji Fadil Bousso Cerno ñoo ngi lay borom fay barakatu Cheikhul Xadim li ñu doon séentu ci waxtaan wi am nañ ci lu kowe suñ njort buñ doon séentu fukk andil nga ñu junni alhamdulilahi rabbil alamin waaye mel na ni xëy na waxtu wi daa xaw a cate te mbokk mi dafa wax ne daa am mbokk yu bëggoon dolli ay laaj te laaj xam nañ ne léeg-léeg furuq farde bi am ci nit ñi léeg-léeg bu fekkee laaj bi dafa jëm ci thème bi rek dana mottali yenn kàddu yi kon damay jox mbokk mi suñu Cheikh Gueye mu jàllale la laaj yi bu fekkee waxtu ñu may nañu ko ñu taaliq bu ñu ko maytut thème bi moom matal na sëkk kay jërëjëf. jërëjëf Alxaaji Fallu ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom sàmm la njaboot bi dafa mel ni am na ay laaj yooyu daa ñëw
ci jataay bi ndax kii nee na day laaj ne daa dégg ci sa biir wax nga wax ne yar njaboot gi moo gën a nekk priorité ci wutal leen ab liggéey tànk xamuñu seen faratay diine mu ne njaboot yooyu ñaar lañ di góor ak jigéen kan moo ko ci gën a yeyoo. sëñ bi moom bañ ko laajee ba muy laaj ak taalibe kilifa gu mag gi laa sax Sëriñ Tuubaa ba taalibe ba ne ko kooka de day ñaari xale fa nekk góor ak jigéen ke moom day góor moo tax ma yóbbu ko ca daara ja mu ne ko bu doon jigéen la moo di ne fa nga jaarale góor fa lañ war a jaarale jigéen amuñ benn différence jigéen sax moo war a gën a jàng far ndax njaboot gi moo leen gën a jege ci yar bi kon loolu ñu doon wax ci ne nañ leen jàngal seen farata yi moom wàccut kenn sëriñ bi moom dafa bañoon ba dafa adressé ab lettre sax daana lettre bi maa ngi ko jëmale ci mboolem taalibe bu góor ak mboolem taalibe bu jigéen ginnaaw nuyoo bi digal naa ku aju ci man nga sàkku xam-xam ba mën a xam yi nooy laabe nooy jullee nooy woore nooy natt asaka ak mboolem sa farate jëmm daal ne am naa lu mu leen ci gàddul nag mooy daa leen taalifal ay taalif yoo xamante ni bu ngeen ko ubbee jàng ko man ko caa xamee te loolu def na ko loolu nag góor ak jigéen sax la adressé woon lettre sëriñ bi kii moom day laaj mu ne ndax sëriñ bi daa waxoon ne tarbiya taqoo la laaj te gis na ne moom itam xëy na jamono ji gis ci koo xam ne jàpp na ne mën na koo tarbiya nee na ndax muy laaj téere yi mën naa tarbiya. waaw nag bala moo yegg ci téere yi nag day seet nit ñi ba noppi daana ci def kéemtulaay kàttanam tam bu mu yem ci seetal ko boppam waaye na seet ku ko doy itam mu koy seetle bu demee nag ba gisul nag foofa sëriñ bi wutal na solution in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salaf nee na boo sa jamono bu la yàlla nattoo ba tasewoo muslih ku baax ba mën a baaxal soo tasewut ak moom nee na seetal la fi nit ñu baax ñu bàyyi woon nga jàpp waaye nag loolu da ngay def effort nag ba mu wóor ne moo sës. kii tamit day laaj mu ne gis na ne ni sëriñ bi daan yare bañ leen di tudde ay murit wuuti naag jamonoy tey jii mu ne am murit nan lañ ko mën a mandargale am murit nu muy mel. moom de daanaka bi ñuy wax booba léegi ci lañ nekkoon murit daal ci ñu doon wax li ñuy wax tàmbali ba fii bañ naa ko wasal ci baree bari ci mbindam sëriñ bi laa ko indee mooy julli piir rek wax jax day jàng ba xam-xamam diineem di jëfee xam-xamam boobee nangu caa jaamu yàlla am ay teggin ñett yooyu rek mooy ponk yu mag bi ci toppaat mu ne day laaj mu ne ndax sëriñ bi nees koy roye ak ci yan fànn lañ ko mën a roye. roy de moom lu ñu digle la ndax ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam la borom bi njëkk a junju joxañ ko ne mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana bu fi yonent bi jógee itam nag nit ñu baax ñi ndax nit ñu baax ñi la ñuy séntu ci ñoom mooy fa yonent bi tegoon tànkam la ñuy teg seen tànk kon roy moom mosu fee jógee ndax nag li mu ci teg laa xamut nis koy royee kay moom fa mu teg tànkam la ñuy roy rek moom ndax ki nga topp ci ginnaawam day wax di jëf te la muy wax di jëf lépp leen du ci wuuteeg alquranul karim kay ca yow nga lañ koy roy. bii laaj moom daa mel ne xaw naa génn ci thème bi tuuti waaye dane daal nga laabiré doomu aadama yi ci jamonoy weeru koor wi ñuy nekk gis na ne ñaari bu demee ci marché yi wala li wër xarumu jumaa ji day gis ne dañ fay jaay ay ñam te ñu bëri dañ koy jëfandikoo nee na loolu da cee soxla ak laabiré bu baax ak mbokkam yi. Touba nag moom ci dëkk yi gën a baax la bokk loolu moom lu fi waaye man di gis itam fii ne nii moom Touba moom mooy royukaay bi ci àdduna si fi mu nii ndax maanaam li fi nekk ci mbaax moom alhamdulilah rabbil alamin yàlla na gën a yokk léeg-léeg nag benn yi moom dis ci àtteb dëkk ndax jëmmi jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax daana digle am ñu làq di def leneen ñooñu nag li fekk fesaluñ ko rek man leen caa bàyyi waaye li fekk ña ngi jàmbaarloo nit ñi itam nag sàkk nañ ñu nekk ci dëkk bi ñoo xamante ni ñooñu la ñuy wër buñ tasee ñoom itam ñu teg leen dañuy teg. kii moom nee na day laaj ci ñett ñi nga xam ne ñoo yare kan lañ ci war a maanaam ñu am ci ñoom ak ràññale mooy ki ñu wooyee ab ustaas ak imam akub sëriñ te ñooñu ñëpp ci yoonu tarbiya lañ nekk nit yi leen topp. yooyu de moom daana dajaloo ci kenn sax nag ab ustaas moom duutul
imaam itam ab poste la ab sëriñ moo daa boole yooyu yëpp rek ab sëriñ sax moo daa nekk njiital réew boole kon boo ci am yi ay xaaj la ci moom rek waaye moo boole yëpp rek. ñaareel laaj moo des xam naa njëkk a teg waxtu yi kii moom nee na daa dégg ci sa biir wax nga ne mer mën naa taal am réew ba le 3e guerre mondiale sax moo ko taal mu ne nit ki nga xam ne daa bëgg a bàyyi mer naka lay def. waaw loolu de wax naa ko ci biir wax ji mooy day gëstu boppam tan njëkk a nangu ne daa wopp ndax li fekk jàppewu ne mer mi muy mer wopp la rek du ca jéem dara waaye bu ko wóoree ne wopp la te wopp la caa war a faju nam cay fajoo nag mooy safaanu la ko daa merloo day fexe ba mu koy bégloo safaanu la ko daa merloo nay fexe ba mu koy bégloo te bañ a yàkkamti ndax an mënta ñàkk ànd ak muñ nag loolu lay def rek la ko daa merloo su yegsee ci moom na ko soppi lu koy bégloo. kii tamit laaj bi mu laaj nee na day faral di yor téere alxuraan wala xasida maanaam téere yoo xam ne téere yu baax la di ko def ci poosam waaye léeg-léeg da koy fàtte bu dugg ak moom ci wanag nee na loolu lan moo ciy àtteb lislaam. fàtte de moom daa am àtte boppam fàtte moom dañoo wax ne doomu aadama dañ ko tuddee annaas li kasrati nisyaan ngir bari lu ñu fàtte ndax yonent yàlla aadama sax fàtte taxoon ba mu defoon la mu defoon kon fàtte du ayib du sikk boo fàtte ba dugal ci woon na fas yéene di ko fàttaliku nag rek ba ëllëg moom ba ko faa dugalaat waaye moom di su ko wax ne ko bul fi fàtteeti ndax ci jikkoy doomu aadama la waaye nag bu fagaroo ba nga xamante ni maanaam yooya day am fu mu koy teg waxtu wu ne mën naa am waxtu wu nekk mu koy fàttaliku ok. waaw loolu de gàtt na waaye mu ne ku woor ñu samp ko biteel ndax biteel mën naa yàq koor. boobu de borom xam-xam yi dañ fi teqale ci façon pikir yi ñoom am nañu tudde alxuqna sarajiya mooy pikir boo xamante ni day remplacer lekk boobu lañuy wax ne day dog koor waaw pikir boo xam ne day remplacer lekk lañuy wax ne mën naa yàq koor pikir boo xamante nag mënut a remplacer lekk nag moom du ko yàq loolu lañ. jërëjëf Alhaji Fadil Bousso yàlla na la yàlla fay xaw ma yéen muhaadara nga daan def ci jiit waaye bii moom jàll na alhamdulilah ndax rududu fi'li bi dañ ko yëg ci nit ñi maanaam li ngay wax dafa intéressé ñëpp boo xoolee jamaa bi da nga yëg ne wax ji dugg na leen te loolu dafa am solo kon def nga jës bu intiba ci sa mesure waaye ci sa kàddu gu dal yàlla na la suñ borom fay waxtu wi moo jot mbokk yi ba ngeen xam ne daanaka buñ ci bëggee taalix dañuy lëndëmal ndax kàddu yi jot la kàddu yoo xam ne ñun ñëpp jàngee nañ ci mu des rek nag ñu jéem koo jëfee ndax buñ ko jëfee wuti nag du am njëriñ day mel ni rek na ko suñ borom waxee woon ci alxuraan mel ni mbaa muñ sëf ay téere amul njëriñ kon nag doomu aadama yàlla da ko teral jox kom xel may ko ay may yu bëree bëri bokk na ca xam-xam mu man di wuuteeg yeneen mala yi kon nag rek waaye yii ñuy jëfandikoo yii ñuy jëriñoo ci bis yu mel nii ak ci ndaje yu mel nii kenn ku nekk na koy jéem a jël rek def ko ab yóbbal di ci jéem a defar jikkoom bu yàggee rek ñu baax thème bi tënk na lépp kon waxtu wi moo xat bi nag dañ ko bokk ñun ñëpp rek section bi ci njiital Serigne Cheikh Diop Kell Serigne Ibrahima Kane Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moo jiite éducation culturelle bi mbooloo maa ngi nii di la sant di ñaan suñ borom yàlla na suñ borom def lii muy aw yiw boo xam ne dala koy fay yow waaye fay ko say waajur ak suñ maam yi tedd ya ndax jëriñu nañ ci wax dëgg yàlla jëriñu nañ ci njëriñ loo xam ne nii ku fi toog rek am na cantu xol xëy na nag lay nekk ca xol ya làmmiñ yi day lott ngir génne ko te tudd nga ci xissa yu am solo man xissa yi daf maa daaneel rawatina dërëm ba waaw moom sori na ci man lool ak lamp ya fay lamp yi ñun dañu gis ne léeg-léeg bu nit faatoo ñun dañ léeg-léeg saako ceeb ba dañ koy continuer di utiliser te moomatu ko
sëñ Cheikh mi dolli na ma nee na bi nga tuddee sëñ son bi ca dugub jëm noonu def ca kees ga nee na tegoon na ci sax wut koo xam da ko faa teg ngir muy wattu muus yi ne ko nag na nga fexe ba muus yi bu leen lor te muus yi buñ lor ñanaaw yi ci wax na ma loolu léegi nee na dolli na ko ci xisa boobu kon nga xam ne kon ñooñu amoon nañu defar ñu war a doon nag suñu xutwa ñu war a doon suñu royukaay nag waaw fi nii loolu ku ne mën nga ko sa kër nag ku ne sa kër rek mën nga faa def as gaal wu ndaw teg ko ca kaw garab ga wala ci commune sotti fa ndox wut sa liibaru pepp sotti foo xam ne jàpp nga ne picc yi dañ ko lekk te lépp sarax la boo xam ne bu am te yu bëree bëri la maanaam jaamu yàlla dafa yomb ci yenn yu bëree bëri te duñ ko bàyyi xel te ñuy joxante ñuy bàyyante xel di joxante ak suñu biir waaw dégg ngeen li mu wax ci mala yi ñun ñëpp loolu gis nañ ko ci dëkk bi waaw yaakaar naa waykat ba waxoon ne bahimatun miskinun yasku wala yabiinu lisaanuhu maqtuuxun wa maa lahu dumoo yaakaar naa Ahmad Shawqi ko waxoon waaw bàyyi ma miskin la boo xam ne day jàmbat te li muy jàmbat leerut fas yi fi ni ñi ngi jooy mais li ñuy wax ñun duñ ko xam waaw mu ne in kalla dàq ya sari wa daawi isaa jure su sonnee bàyyi ko mu noppalu te su gaañoo na nga ko faj ak yeneen ak yeneen ñun nag bu ñu xoolee wax dëgg yàlla lii jëflanteeg suñu mbokk mbindeef yooyu te yàlla boole ñoom ñu ëpp leen doole ëpp leenum xel mën leen a jëfandikoo ñu waroon dawal nag yërmande thème bi daal macha allah xam naa waxtu wi suñ borom mi bu jibsee moom dara dadul amati njëriñ lu dul waxtu wi rek kon dañuy yemale foofu kàddu yi na bu fekkente ne waaw ñu bala ñuy kii ñu alhaadi sëriñ bi ñoo ngi lay sant ci turu mbooloo mi di sant ñi fi teew ñëpp doon déglu waxtaan wi di ñaan yàlla mu defal ñu ko suñu misaan xasanaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Cheikh Kounta jërëjëf Serigne Fallilou ñu ngi sant bu baax di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew yëpp ñu ko Serigne Cheikh waxee ci turu Serigne Cheikh Diop Kellal ñu jiite. waroon naa jël kàddu sax waaye waxtu wi moo xoj te ñu ngi nii di jëm ci nodd gi loolu moo tax bu ko defee kon waxtaan wi loolu rek la woon mu doonoon ay ñeenti ajuma ñuy ñaan suñu borom yàlla nañu ko fekkalee ay déwén te kenn bañ a manqué te buñ ko fekkee yàlla nañ ko tal te suñu borom yokkal ñu xéewal yeeg wërsëg yi téyel ñu njaboot gi ci ak taalibe bu ko defee ku bëgg a toppaat waxtaan yi mën ngaa dem ci seen wilaya TV nga abonné wala nga dem Facebook wilaya loolu la ci raw mën nga ko faa dabewaat wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen a ngi topp seen chaîne wilaya TV gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine